moo tax ku bëgg a defar réew da ngay njëkk ci li ñuy wax ressources humaines nit ñooñu nag ñaar mooy tax ñu jëriñ seen réew mooy ñu fexe ba former leen xel mi sell ku nekk am fenn foo xam ne am nga fa xam-xam boo mën a jëriñee réew mi waaye ñaar bi mooy yaram yi aussi wér ñaar yooyu boo ko boolee di nga am des ressources humaines de qualité loolu tax président de la république jox bés bi cër ñu xam ni it la ñu bëgg ci Sénégalais yi mooy ñu saxal ko ndax problème bi ñu am yépp mooy léeg-léeg mën nañoo démarrer waaye bu ñu demee tuuti rek mu commencé di wàññeeku ba mbir mi jaare noonu defe naa concept setal yàgg na fi ñun bi ñu nekk gone ci régime socialiste ñu njëkkoon lancé setal ba biñ ko anglicisé tuddee ko cleaning day donc du lu bees waaye li war a bees nag mooy taxawaay biñ ci war a am ñun ñëpp xam ni du mbirum président de la république defaluñu ko président de la république parce que président de la république dëkkul goxu mbàcc dëkkul kolobaan dëkkul Tilène dëkkul fii ak fii kon suñu defaree koñ yi ñun ñi fa dëkk ñoom ñoo ciy njëkk a profité balaa muy doon président de la république kon ñu fexe ba loolu ñu taxawal ko ñu saxal ko parce que ci liggéey réew am na loo xam ne mbirum nguur la mbirum état la waaye ci beneen pàcc bi am na loo xam ne mbirum population yi la ñoom ñoo mën a lënkaloo joxante loxo jàpp ci ñu defar réew mi kon looloo tax président de la république yebaloon ma fii ma ànd ak ministre bi nga xam ne moo fi mu toll nii moom mooy jëwriñ buy toppatoo yu ni mel pour ñu ñëw jëmmal deuxième journée bi fii ci Ndar muy première région boo xam ne président de la république déplacé wu na ci ndax man mi ma yebal man mi moom laa fi toogal te loolu day wone cër bi ñu jox Ndar ak yéene gi ñu am ci Ndar problème Ndar nag xam nañ ko yàgg nañ koo wax ba may nekk assemblée nationale bind naa ci ay questions écrites laaj ko gouvernement bi yàgg naa ñëw Ndar fii def fi conférence wax ci problème Ndar donc du lu ñu xamut daanaka soxlawuñu sax ñu jox ñu fii cahier de doléance xam nañu problème Ndar bu baax a baax yi ma ci seppi rek li gën a gàtt mooy fi ñu taxaw nii ñëpp xam nañu problème mu géej gi nga xam ne ma ngay avancé loolu nag tendance mondiale la ndax dafa lënkaloo ak li ñuy wax réchauffement climatique mooy àdduna xeetu xarale yi ñuy jëfandikoo surtout réew yi nga xam ne am nañu doole développé nañ ci wàllu seen industrie yooyu dafa dem ba li muy dégager ci ay gaz yuy polluer dafa am lu mu yàq ci jaww ji loolu nag bu demee ba dañ rek musiba dina am ndax àdduna day gën a tàng ndax li ñuy wax serre couche de serre bi moom mooy tax ba naaj bi buy egsi ñun day dooleem day wàññeeku bu demee nag ba dañ fi naaj bi day gën a tàng bu ko defee boo demee fi ñuy wax pôle nord nga xam ne ay glace la woon glace yooyu day commencé seey yokk ci géej yi itam jël volume ñëw dugg ci suuf si looloo tax ñëpp ñi nga xam ne pays côtier lañu tey am nañu problème boobu waaye rawatina nag Afrique ndax seetlu nañ ni Afrique moo gën a néew li muy polluer waaye moom moo gën a subir li ñuy les effets du réchauffement climatique fi ñu toll nii finde na ko ndax wax nañ ni géej gi at wu ne dina avancer lu mat 5 à 6 mètres donte dafa mel ni ci fan yi mu ngi mel ni dafa xaw reculer tuuti mais at wu ne dina avancer lu mat 5 wala 6 mètres bëri na fii ay kër yoo xam ne defe naa ñëw naa fi juróomi at ci gannaaw wala lu ko ëpp ñëwoon visiter fii yëpp ay kër yu bëri yoo xam ne jëlee woon nañ ñu fi dëkk parce que ndox mi dem na ba jël kër yi yóbbu leen fële booru balaa nga yegg Ngalel xaar yàlla defe naa fa lañ leen defaloon ay tente noonu la amee feneen ak feneen du Ndar rek de côte bi yëpp la boo demee ba Kafountine fële ci Casamance di nga ko fa fekk loolu di problème boo xam ne problème bu laaj ay matuwaay la bëri na ay programme yoo xam ne lancé woon nañ ko fi lim naa ci démb rek lu mat juróom benn programme yoo xam ne ñeenti banque mondiale moo ko financé am na ci boo xam ne Union européenne la am na ci boo xam ne AFD la jox nañu ndigal ministre bi nga xam ne mooy saytu lu jëm ci environnement pour ñu defal ñu
benn évaluation programme yooyu lan lañ ci def ci ay milliards ban résultat lañ ci am fan lañ ci toll lan mooy gàllankoor yi loolu baax na ñu def ko balaa ñuy dérouler programme yu bees parce que léeg-léeg problème bi ñu am Sénégal mooy dañuy jàll ci programme dem ci beneen te du ñu évaluer li ñu defoon ak fan la mbiri dugg ak lan moo ci doxut loolu di mbir mu am solo waaye li wóor ba wér mooy nu ñuy def ba freiner avancée de la mer loolu yitte gu rëy la ci suñu gouvernement te noonu lañ ko fas yéene wéyalee doore ci li ñu fi jot a def waaye yokk ko ful ko ba ci suñu 700 kilomètres de côte yi ñu mën ci am ay résultats fii ñu taxaw ni ñaareelu problème bi mooy bël bi ñëpp xam nañ ko li ko andi woon mooy 2003 bi taw bi xawee am doole trop ñi fi newoon ci kilifa ci jamono jooju newoon ñu dem ba ne bu ñu moytuwul Ndar ci boppam dina am inondation yoo xam ne dina doy waar te kër yu bëri dina nekk ci ndox mi ci la kilifa yi fi newoon joxe woon ndigal dinañu ubbi benn brèche bu ndaw ci géej gi pour ndox mi dem muy woon solution bu baax ci jamono jooju ndax fexe woon na ba inondation yi amul biir Ndar waaye malheureusement conséquences yi mu jur après brèche bi nga xam ne quelques centimètres la woon tey defe naa ëpp na 6 kilomètres ba amoon impact dëkk yu bëri jëloon na ko fu mel ne ay Dun Baba Dieye ak yeneen waaye defe naa am na lu ci nit ñi jot a def ba tey ensablement bi ñu def ak yu demee noonu defe naa village boobu dellu si na waaye bël bi dafa di problème bu xaw a jafe ndax day déplacé wu vers le sud te démb gouverneur mi ngi ma naan defe naa dans 25 ans su ma juumut la war a dellu ci place am bi mu normal donc at wu ne wala ñaari at yu ne dina am benn village boo xam ne dina am problème buy jóge ci bël bi fi mu toll nii su ma juumul booru Gandon la war a doon Gandiol bokk safurla booru Gandiol kon loolu it lañ ci mën a def rek mooy anticiper ci ensablement yi yu demee noonu mais c'est un phénomène naturel boo xam ne dina réglé wul boppam lañ ci war a def ci accompagner aussi les populations bu soobee yàlla dinañ ko def loolu nag lu gàtt la li may wax fii ndax li ëpp solo mooy lancer ko dina am yeneen kàddu yu ñuy wax feneen ndax defe naa am nañu ñetti étapes yu des di wax rek ni problème mu Ndar yëpp xam nañ ko la jëm ci napp gi defe naa ren gouvernement def na effort yu rëy rëy bi ñu toogee rek le président yebal ay délégation ministre bi yor napp bi moom ci boppam bi mu demee di nuyoo tournée bi mu doon def di nuyu suñu dëkkandoo yi am na lu mu waxtaanoon ak président Mauritanie ba ñooñu jox ñu nombre de licence de pêche yu bëree bëri ba nappkatu Ndar yi mën a continuer dem di nappi foofu tranquillement ñu génn ci loolu mu yónni fa délégation boo xam ne ministre de la pêche moo ko jiite woon moo it mu dem fa am fa ay résultats yoo xam ne defe naa tey jii nappkatu Ndar yi amuñu problème war a dem sur la base des licences de pêche dem prélever quotas yi nga xam ne autorisé nañ leen ko ñu boole ci nag matuwaay yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci accord de pêche yi ndax loolu dañ ko yàgg a wax démb ba ñuy doon opposition te lu ñu mus wax en tant qu'opposant rek bu soobee yàlla dinañ ko def en tant que bu ñu egsee ci pouvoir exécution programme nag dañ koy dérouler étape par étape waaye gis ngeen premier acte yi ñu posé ci li jëm ci accord de pêche yi fa ñu bëgg a jëm daal gëm naa ni bateau dootul jóge bitim réew yor filet yu ko neex mën a buub suñu géej gi yëpp te du débarquer fii biir Sénégal yóbbu géej gi la mu soxlawul mu sànni ko ci géej gi loolu moom dina jeex ci Sénégal te li ñu waxoon ni dina am benn zone boo xam ne bateau Sénégal kese moo fay dem nappi loolu it dinañ ci jublu ñu ngi ciy liggéey déjà te defe naa accord de pêche yooyu léegi mu jeex ñu war a dugg ci phase renégociation te boobaa di ngeen xam ni fal ngeen ñu am fulla ñu bëgg Sénégal ñu jiital intérêt Sénégal ci keneen ku dul sénégalais kon lii lu ñu bëggoon a lancer la rek pour ubbi journée bi di féliciter waa Ndar yëpp ci mobilisation bi di leen wax nag du mobilisation
parce que premier ministre mi ngi ñëw dafa war a doon mobilisation ci journée bi yëpp nag rawatina ndaw ñi ñu setal Ndar ba mu set wicc waaye setal baax na trop waaye bañ a tilimal moo gën fuuf loolu it ci suñu jikko lañ ko war a dugal jikko yi mooy ñeneen ñi waruñ ñoo gën suñu bopp ñun. sama benn xarit boo xam ne ambassadeur la woon Japon yàgg fa mu ne ma japonais yi ku ciy doxantoog xajam ngoon sax da ngay yor benn mbuus boo demee ba xaj bi bëgg a def ay soxlaam da ngay lal mbuus mi mu def ko ci nga takk soo doxee ba gis poubelle nga sànni fa soo gisul di nga dox ba sa kër dugal ko sa poubelle loolu mooy bëgg sa réew kon il faut ñu góorgóorlu ñu nit ba yenn pratique yi nga xam ne mooy tilimal ku ñëw sànni sa palanteer wala nga bale sànni sa buntu morom wala soo lekkee sa banaana sànni ci yoon bi yooyu yëpp ñu ciy góorgóorlu parce que ñàkk a tilimal moo gën fuuf war a nettoyer après kon loolu it message bu ñuy lancer te xam nañ ni waa Ndar kenn du leen ci jiitu ndax ku wax Ndar wax civilisation ku wax Ndar wax yiw tey dal en tout cas loolu la ñu mandargalee Ndar kon gëm naa ni waa Ndar kenn du leen jiitu ci nouveau citoyen boobu ñu bëgg nga xam ne day am préoccupation saa su ne ci liy rafetal wala liy setal dëkk bi donc en français je voulais simplement dire que waaw loolu dinaa ci wax mais ci beneen étape laa ko prévoir xam naa ni fii moo ci gënoon a jekk ndax mbir mi defe naa mi ngi fii ci kanam waaye dinañ ci waxtaan bu ci kanamee waaw dinañ ci waxtaan waaye su dee wàllu mool yi rek ñu wax ni dinañ jël matuwaay yëpp parce que gis nga pétrole ak gaz luy jeex la énergie fossile la non renouvelable ak noo ci bërile tôt ou tard dafay jeex waaye napp gi moom du mus a jeex ah xanaa yàlla tukkal àdduna waaye tant que ñu ngi nekk ci àdduna dañuy soxla napp dañuy soxla bay dañuy soxla càmm parce que loolu moo ñuy dundal boo demee nag ba sàggane li nga xam ne dafay nekk fii abadan war a mun a dundal réew mi nga sàggane ko ci loo xam ne day jeex ak lu ci mënti am ci koom day jeex bu boobaa sacrifier nga sa bopp moo tax yàlla may nañu ressource war nañ ko exploiter mu jëriñ Sénégalais yi ci wàllu njëriñ boobu laa ne naa ci waxtaan feneen waaye war nañ fexe ba mu méngoo ak li nga xam ne mooy liñ fi fekk muy napp gi muy càmm gi muy leneen ak leneen loo xam ne moom mooy cosaan ci koom-koom ci am réew kon loolu nañ ci am na luñ ci commencé liggéey mënuma wax lépp mais am na luñ ci commencé liggéey ministère yi ko séq ay jox nañ leen ay instruction am na luñ ci waajal buñ ci paree moo xam décret lay doon wala loi bu ñu yóbbu assemblée nationale pour wax naka lañ koy réglementer ba pétrole bi wala gaz bi du gàllankoor napp gi normalement waru ko mën a gàllankoor normalement parce que exploitation gazière gaz bi wala rëcc warul génn warul tuuru pétrole kazalika ndax bu amee rek catastrophe naturelle am na donc loo xam ne sa plateforme nga koy defee su dee lu ñuy dugal ci biir réew mi ñu def benn gazoduc boo xam ne fa lay jaar dugg ci réew mi bu dee lu ñuy liquéfier yóbbu bitim réew ay bateau ñooy taxaw ñu yeb ko mu yóbbu ko normalement su kenn ku ne yemee fi nga war a yem warul mun a am impact ci napp gi te du ñun ñoo njëkk a am nag pétrole ak gaz offshore ndax ñoo ko mujjee am ñu ngi koy def feneen ak feneen te ñooñu teewul ña ngay def seen napp tranquillement kon loolu ñu ngi ciy liggéey di dalal suñu mbokk mool yi ni bu soobee yàlla suñu première préoccupation mooy géeju Sénégal jëriñ waa Sénégal la ca nekk yëpp mën a jëriñ waa Sénégal te li ci ëpp solo mooy li nga xam ne luy dund ci biir géej gi la li ne ci suufa suuf nag di pétrole ak gaz doog a ñëw te loolu suñu responsabilité la ñu fexe ba yooyu yëpp mën a dox te benn du lor moroom